asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk jullit yi ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp tey nag ñu indil leen téere bi nga xam ne mooy risalatum abi zayd alxayrawaani muy téere bu am solo boo xam ni képp koo xam ni bëgg nga xam dara ci sa diine wala ci say faratay cër war nga ko teewlu di ko topp saa su nekk di ko def nag muy Serigne Aliou Ndiaye dëkk Touba Serigne Aliou Ndiaye moo ko firi kon nag li ñu lay diggal rek mooy nga daal di dem wecceeku ci risala te fas yéene koo topp ci fii seen télé Xassida Plus TV fi ngeen koy amee jaa ngeen jëf. fukkeel ak juróom benn muy numéro 16 noo ngi yemoon ci doon jàng taaya ba taaya ji jeex borom téere bi di wax ne fa in sallamta boo sëlmalee baada haada ginnaaw lii mooy ginnaaw bi nga jàngee taaya jee aji sa aka kon de doy na la kon loola wér na baax na donte nii mu waxee nii nag moom day mel na kon julli ci yonant bi day mel ne boo ko defut du wàññi dara te fekk kay julli ci yonant bi moom daa bokk ci yi nga xam ne danga ko war a def ji ku mel ni imaamu Shaafi'i yi sax jàpp ne moom boo ko defut julli ga du baax man lam yusalli alaykum la salaata lahu wa ala kullin donte du farata waaye julli ci yonant bi moom danga koy def borom téere bëggut wax na doo julli ci yonant bi waaye xam naa li waxeen la rek kon boo jàngee taaya ba wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu mu ne fa in sallamta ndéem sëlmal nga boo sëlmalee baada haada ci ginnaaw jàng lii rek ajsa aka kon doy na la wa mimma bokk na ci li nga xam ne taziduhu danga ko dolli in shi'ta ndéem neex na la kon charte bu fekkee daf laa neex rek mooy nga wax ne wa ashhadu danaa seede ne anna alladi naka la nga xam ne jaa bihi andi na ko muhammadun sayidna muhammad xaqun dëgg la wa anna aljannata naka àjjana xaqun dëgg la wa anna naara naka sawara xaqun dëgg la wa anna saata naka bis penci aatiyatun aji dikk la laa rayba déet sikk fiihaa di ca nekk wa anna allaha naka yàlla yab'asu li wóor na yàlla yab'asu dana dekkil man ka nga xam ne fil xubuur wala ña nga xam ne bu la neexee fil xubuur nekk nañ ca bàmmeel ya kon neen loola man nga ko caa yokk maanaam daal boo taay ba abduhu wa rasul man ko caa yokk loolu mooy maa ngi seede ne yonent bi alayhi salaam li mu andi lépp dëgg la kon nag boo gëmee ne dëgg la da nga koy jëfee àjjana ak sawaraak yooyu nga xam ne gisaguñ ko doonte gisaguñ ko dëgg la ndax yonent bi moo ko xibaar te moom lu wax dëgg la bis pencit ni ko alxuraan waxee amul sikk kenn ku nekk war ngaa gëm ne dana ñëw boo gëmee dana ñëw nag da nga koy jëfe ga nag mooy lépp loo xam nga ne buñ ne la woon dee war na la caa fekk suba da nga ko bàyyi kon loolu bu ko def rek ndax dee moom day bette incha allah nga gëm ne suñu borom subhanahu wa taala dana dekkil yàlla dana dekkil ñi nga xam ne ñoo nekk ci bàmmeel loolu waxin la waaye ku nekkul ci bàmmeel li suñ borom dana ko dekkil suñ borom moom ku gaynde lekk ak ku lab ci ndox ak ku lakk ba jeex ak ñëpp ci yem waaye loolu comme li gën a siiw mooy nit bu faatoo dañ koy def ci bàmmeel moo tax ñu tudd ñooñu rek su ko defee gis nga mu doo ko indi julli ci yonant bi kon feel la mu bëgg a wax ni ko ne dalaa bëgg wax ne boo sëlmalee ginnaaw loolu doy na déedéet dalaa bëgg wax bu fekk booy taaya abduhu wa rasuluhu boo yemee foofu nga xam ne yókkoo ci wa ashhadu anna allazi tamit dutee baax na waaye gis nga indi na julli ci yonant bi allahumma yow buur bi salli lii mooy as-salaatu al ibrahimiya dafa bëri ay version nag même taaya sax am na yeneen xeetu taaya taaya am na ay version yu bari julli ci yonant bi gii moom it am na ay version yëpp a wér waaw am na ay version yoo xam ne yëpp a wér mooy allahuma yow boobu salli yàlla na nga dolli xéewal ala muhammadin ci sayidna muhammad wa ala ali muhammadin ak ñoñ sayidna muhammad warxam yàlla na nga yërëm muhammadan sayidna muhammad wa ala muhammadin ak ñoñ sayidna muhammad wa barik ta nga barkel ala muhammadin ci ñoñ sayidna muhammad wa ala ali muhammad ak ñoñ sayidna muhammad kama sallayta ni nga xéewalee wa rahimta ak ni nga yërëme wa baarakta ak ni nga barkeele ala ibrahim wa baarakta
ta la bu maasee leen jàpp ne ta la ala ibrahima ci yonent yàlla ibrahim wa ala ali ibrahim ak ci ñooñ yonent yàlla ibrahim fil aalamina ci mbindeef yépp innaka naka yow xamidun kuñ sant nga majidun ku tedd nga julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam googu nga def ko am na ñoo xam ne dañ koy jàng neneen am na yeneen version waaye jàppal ne yépp wér na rek boo ci mokkalee beneen nit jàppal ne boobu baax na am na li gën a siiw nag mooy boo taayaa ba wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu ba nga ci yokk allahumma salli gi mu wax rek waaye bu fekkee da ngaa dugal ci diggante bi lee nag ba tey baax na ba tey loolu baax na jeexagut moom it da cee yokkaat lii allahumma yow boobu salli yàlla na nga dolli xewal ala malaikatika ci say malaika wal muqarrabina ak ñañu jege ñeel ñi nga xam yàlla moo leen tànn jege ñi leen boppam wa ala anbiyaika ak ci sa ñanga soloo wal mursalina ak ñanga yónni mooy ak ñañu yónni rek wal mursalina ak ñañu yónni ak yonante yi wa ala ahli taatika ak ci ñoñ sa topp ajmaina mboole seen allahumma yow buur bi igfir li yàlla nag ma jéggal wali waalidayya ak ñeer saa ñaari waajur wali aimmatina ak ñeer sunuy njiit waaw wali man ak ñeer képp boo xam ne sabaxanaa jiitu nañu bil imaani ci ngëm maxfiratan njéggal ak njéggal boo xam ne maxfiratan ak njéggal la azman gu dog te dogu so da nga yokk ci loxo suñ boroom yàlla nga dooli xew sax malaayika yi nga xam ne yaa leen tànn ak mboolem jaame yàlla yi nga xam ne yaa leen tànn jegeñeel leen sa bopp ak mboolem anbiyaaw yi ak yonante yi ak mboolem ñi nga xam ne dañ lay topp suñ boroom yàlla nag ma jéggal saa yaari waajur jéggal sunu kilifa yi nga xam ne dañuy taxaw ci diine di ñu taxaw ci àdduna yàlla na nga jéggal mboolem jullit ñi nga xam ne ñoo bokk nekk ay jullit ñoo bokk am ak ngëm te jéggal ñoom jéggal bu set wécc bu dogu allahumma yow buur bi inni naka man de asaluka maa ngi lay ñaan min kulli xayrin ci wépp yiw sa alaka boo xam ne ñaanoon na la minhu ci moom muhammadun sayyidina muhammad nabiyuka sab yonent fa a'uudu te dinaa musli bi kay ci yow min kulli sharrin ci wépp ay istaazaka boo xam ne sàkku woon na muslu minhu ci moom muhammadun sayyidina muhammad nabiyuka mii sab yonent allahumma yow boobu igfir lanaa yàlla nag ñu jéggal maa qaddamnaa la ñu jiital ci ay bàkkaar wa maa ak la nga xam ne axarnaa yéexe nañ ko ci topp maa ak la nga xam ne asrarnaa yalu nañ ko mooy def nañ ko ci ak nëbbatu maa ak la nga xam ne a'lannaa feeñal nañ ko waaw wamaa ak la nga xam ne ante loolu lépp ci bàkkaar nag la ñu dugg ci bàkkaar ak la ñu feeñ ci bàkkaar wamaa ak la nga xam ne sax ante yow a'lamu bihi yaa ko gën a xam min naa ci ñun waaw kay loolu gis nga ñaan ko am solo la ndax bul fàttale boo julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañoo sopp foofu nga ñaan yi nag ñaan ko am solo la te matale suñ boroom mboolem yi wula yonent bi sallallahu alayhi wasallam masa ñaan rek maa ngi la koy ñaan waaw doonte yonent bi am na ak jagle mboolem loo xam ne yonent bi mas na koo muslu waaw mas naa sàkk nga musal ko soo xam ne baaxut mayit maa ngi koy sàkk nga musal ma dañ ko matale la boroom yàlla nag ñu jéggal li ñu jiital ci bàkkaar jëfi topp yi nga xam ne dañ koo yeexe ak bàkkaar yi nga xam ne dañ koy nëbb ak yi ñuy feeñal ab jaam dafa doye di man koo gis ci kaw nii man koo gis ci kaw di wut bàkkaar fekk man koy def suuf nag ñu jéggal sax li nga xam ne sax yow yaa ko xam te ñun xamuñu ko man naa am na tooñ yoo xam ne ñu ngi koy def te xamuñu ko wala fàtte nañ ko waaye yow doo fàtte nag ñu ko jéggal waaw rabbanaa yow suñ boroom aatinaa yàlla nag ñu jox fi duniyaa ci àdduna sanatan aw yiw wala lu baax rek fil aaxirati yàlla nag ñu jox ci àllaaxira xasanatan aw yiw xinaa ta nga fegal nu adaaban naari mbugalum sawara waa kay loolu ak ñaan la ñaan ko matale moom it boo ko ñaanee daanaka lépp dugg na suñ boroom yàlla nag ñu àdduna nag ñu defal lu baax àllaaxira nga defal ñu ko lu baax loolu nag lépp dugg na ci biir te musal ñu ci mbugalum sawara wa a'uudu te danaa muslu bi nga ci yow moom nag taayam ji ñaanam gi dafa gudd wa a'uudu te danaa muslu bi nga ci yow min fitnatil mahyaa an ci fitnay dund waaw nay dund mooy ngay wéeru wala ngay sàkk lu dul yàlla yàlla ci yàlla musal waaw yàlla ci yàlla musal
wal mamaati ak fitnay dee nag mooy dee ñàkk a deewaale ak ngëm ci yàlla musal wala yasubillah min fitnatil xabr ak ci fitnay bàmmeel waaw fitnay bàmmeel mooy fitnay dee tamit bokk na ca booy faatu saytaare yi ñëw di la jax-jaxal nangam yooyu yëpp mu ngi ci biir yëpp mi ngi ci biir saytaane day soppaliku sa baay wala koo sopp loolu ñëw toog sa wet mo la jëne nekk ci sukkuraat ak gis nga man sa baay bi sax na nangam na xam nga ne man dama laa bëgg nangam léegi nag diine nasaraan mooy diine ji gën ci diine yi wala diine yahud neel dee naa ci nangam waaw su boobaa nag dañuy wax ne suñ borom day yebal bu fekkee jaam bu suñ borom nar a dimbali day yebal malaaka yërmande su malaaka bu ñëwee rek ñoom seytaane ñu ndaw nga xam ne kon ñoom dañ la doon fooye yooyu yëpp ci fitnay dee lay dugg dee ji gën a rëy daal mooy bañ a faatuwaale yàlla ci àll musal te ñooñu loolu la ñuy jéem rek nag fitnay bàmmeel mooy laaju ñaari malaayika yi boo amul ak dëgër ba war a tontu la nga tontu loolu fitna la de wa fitnatil masiixi dajjaal ak ci fitnay masiixu dajjaal kooku yonent bi xibaaroon na day ñëw mujj jamono di fitnaal xeet wi yor àjjanaam yor sawaraam yor benn bët di wax ne moom mooy yàlla nangam te li muy wax dara du ca dëgg kooku fitna la ndax bu ñëwee képp ku ko topp mu lay mbugal te xam nga nit ñi dañoo xaw a ragal lu metti wut ndugur buñ gisee ku yor ay luy nuroo ku xéewal su la meree nga nekk nga sa dundu xat rek boo wut ndugur mën nañoo dem topp ko ngir loola yàlla nañ ci yàlla musal ca téere ba tudd ashalul masaalik ca saraba siraaju saalik boo xoolee saraba andi na ci lu bari masiixu dajjaal ak xissa yi ci rot ak fan la feeñeek jamonoom ak ba buy dee nga yonent yàlla Isaa mooy dellu si ray kook ak yu bari wa min azabin naari Allah ñu musal ci mbugalum sawara wu il masiri ak ñaaw mujj ñu musal ci mbugalum sawara ñu ci ñaaw mujj gu ñaaw rek am ci yàlla musal Allah taala salaamu jàmm alayka yàlla na nekk ci yow yaa ngi ci taaya ji ba léegi de ak ñaan gi ayyuhan nabiyu yow bi le yonent wa rahmatullahi ak yërmande yàlla wa barakaatu ak barkeem salaamu jàmm alayna yàlla nekk ci nun ñooñ malaaka yi ñoo ko yow wa ala ibadillahi ak mboolem jaami yàlla ak saalihin ñi di way baax su ma taqul topp nga wax assalaamu aleykum lii matan ab sëlmal waaxidatan bu di benn an yaminika ci sa ndeyjoor tarsidu da nga jublu bihaa ci moom sëlmal bi qubaalata wajhika njëhal sa kanam mooy fi jàkkaaroo sa kanam watata yaamanu ta ngay ndeyjoorul bi rasika ci sa bopp bi xalilan tuuti hakaza nii nag yafalu lay def al imaam wa rajulu ak waaye waxdahu moom dong kon sëlmal baa ngi noonu gis nga loolu lépp la ñaan dooga sëlmal borom téere bi nag nee na li gën a wér mooy buy ñaan ba agsi jo min azabin naari wa suu'il masiri foofu la daan assalaamu aleykum waaye lii ji borom téere bi dugalaat mooy assalaamu aleyka ayyuhan nabi wa rahmatullahi ji nga xam ne ba muy taayee defoon na ko neen loolu du ko indiwaat loolu du ko indi kon na ko ca ba muy taaya kon lépp lay ñaan doog wax assalaamu aleykum nga bàyyi ko xel ndax déesu ko yàq boo ne salaamun aleykum wala nangam moom min misati allimimikum assalaamu aleykum noonu yokk ji ay wa rahmatullahi wa barakaatu ay boo ko defee baax na rek waaye nag bu dee ngir mi moom assalaamu aleykum ngay wax tey benn sëlmal lay doon naa ñu wax na bu ñuy julli boo demee ci yeneen ñuy sukkandikoo feneen dañaan assalaamu aleykum wa rahmatullah assalaamu aleykum wa rahmatullah ñuy doog a sëlmal bu dee ci ngirum maale nag benn sëlmal rek la assalaamu aleykum assalaamu aleykum mu lay yem aleykum bu jeexee rek jeex na nga sëlmal mu jeex foofu la julli gi yem su ko defee nag booy sëlmal nee na boo naan assalaamu aleykum baatu assalaamu gi boo koy wax da ngay mel ne ku xaw a siggi tuuti waaw ku xaw a junj sa kanam kum nga gestuwaale ko assalaamu aleykum xanaa boo assalaamu ngay mel ku xaw a siggi
man ku xaw a téen tuuti rek aleykum gi nga daal koy gestuwaale sa ndeyjoor nee na bu dee imaam noonu lay def benn sëlmal lay doon ma leen mel ne ku gestu ci ndeyjooram koo xam ne day julli moom dong nga xam ne àndut ak kenn ba tey benn sëlmal boobu lay doon mu gestu ko ci ndeyjoor du yokk amul beneen sëlmal dee maamu mu ne wa amal ma'muum mooy kañu jiite fa yusallimu dana sëlmal waahidatan benn sëlmal yatayaamanu boo xam ne dana ndeyjoorul bihaa ci moom an tuuti wa yaruddu tey delloo uxraa beneen sëlmal ala imaam yi ci imaam xubaalatahu fa jàkkaarloo moom mooy fa njëam yusu dana junji bihaa ci sëlmal bi ilayhi jëm ci imaam way tey delloo alaaman ci ka nga xam ne kaana nekkoon na sallam di sëlmal alayhi ci moom ala yasaari ci càmmooñam fay kun bu nekkul sallama di sëlmal alayhi ci moom ahadun kenn lam yarudda te du delloo ala yasaari ci càmmooñam ba shay an dara bu fekkee nag wax na imaam yi jiite wax na kuy julli moom doomu léegi mu ñëw ci maamum nga xam ne moom imaam mi ngi koy jiite mën naa amit mu nekk maamum boo xam ne am na ku ko féete càmm maanaam day julli bokk ci mbooloo bi su boobaa kon ñetti sëlmal dana am dana sëlmal bu njëkk bi ñu la jàngaloon mooy bi imaam war a def bi ñu jàngale woon léegi bu noppee nag day delloo sëlmal imaam daa bi sëlmal daa mel ne ku geestu jëm ci gaañi su ginnaaw bu sëlmalee sëlmalu farata ba noppi dara lu sëlmal imaam te bu koy delloo day xaw a junj imaam day xaw a téen mel ngir junj ne imaam bii laa bëgg a delloo ak sur imaam ba sax daa ne assalaamu aleykum ngir jubloo delloo sëlmal imaam sut boo na ku ko féetee càmmooñ te kooku amoon na ci julli gi lu mat ab ràkka ba tey nga sëlmal ci moom boo xam ne da ngay dellu ci moom assalaamu aleykum geesu sa wàllu càmmooñ mooy maamum bi nga xam ne am na imaam am na ku ko féete càmmooñ waaye bu ko ne yow maamum nga boo xam ne kenn féetewul a càmmooñ xëy na yow yaa sës ci miir ba te boog am na ku sës ci yow waaye kooku amul ci julli gi lu mat ab ràkka kon ñaari sëlmal lay doon ñaari sëlmal kott lay doon ñaari sëlmal salaamu aleykum farata bi ak dellu sëlmal yi limaan kon mi ngi noonu mën naa nekk ñaar wala ñett wala nàngam waaye xalu dana def yadayhi yaari yoxoom fi tasahudihi ca taayam ja ala faxidayhi ci ñaari poojam yi ñaari luppam bi bidu mu ngëp asaabi'a yadihi lyumna baaraami loxol ndeyjooram wa yabsutu muy tàllal assabaabata baaraamu sànnikaay ba yusu dana junj bihaa ci moom waxada sabata fekk samp na xarfaha catam la ila ji jëm fa ca njëxam mooy fa ca kanamam rek waxa wuuteef na fii taxriigaha ci ak yëngalam fa xiireef na ne yaataqidu day fas bil isaarati ca junjuga mooy ca tàllal gi mi tàllal baaraamam bihaa ci moom ne anna allah naka yàlla ilaahun waahidun benn buur dong la anam booy taaya nooge noonu nee na sa ñaari loxo yépp danga koy teg sa kaw pooj yi loxo càmmooñ bi danga koy teg ci pooju càmmooñ bi moom nag doo tàllal doo bank benn baaram yépp lay tàllal nga mel ku ngëpp pooj bi teg ko ci kaw noonu loxo ndeyjoor bi nag nee na danga koy teg sa pooju ndeyjoor bi waaye da ngay bank baaram yépp ba mu des baaraamu déy ak baaraamu sànnikaay bi baaraamu déy mooy bu mag bi baaraamu sànnikaay mooy bi ci tege waaw waaye baaraamu diggutu ak baaraamu ndomb ak baaraamu sansara ñëw yépp da nga leen ni lem waaw baaraam yi dees ko war a xam ci wolof waaw mu sànq lañ ñu bari miin nañ ko ndoom mooy bi ci tege diggut mooy bu njool bi waaw baaraamu sànnikaay ak baaraamu déy ñoom ñaar képp nga dul bank kon da ngay bank ñett ya daal di taalal yee su boobaa nag sa baaraamu sànnikaay bi moom da nga koy ñaar la ci am na ñu ne sooy taaya da nga koy taalal mun a dàkk rek nga xam ne doo ko yëngal kooku na la wax ne boo defee noonu dañoo wax ne loolu li nga ciy fas mooy kennu yàlla gi nga ciy bàyyi xel waaw kennu yàlla gi
daam ñu wax ne booy taaya baaraam bi da nga koy yëngal muy jóge ndeyjoor jëm càmmooñ di ko yëngal ndànk am ñu ne baaraam da nga ko dàkk tàllal rek moo tax boo xoolee ñuy julli noonu lañ mel ne gis ñoo xam ne ñu tàllal baaraam bi kott yam ci am ñoo xam ne dañ koy yëngal nag da koy day saxal baaraam bi rek mun a dàkk kooku la wax na yaataqidu bil isharati biha ne anna allah ilahu wahidun ñim tàllale baaraam bi mu nekk coddu noonu rek ne da ciy fàttaliku kennuk yàlla gi wayta awwalu dana taawil mooy dana ri man ka nga xam ne yu xarrikuha day yëngal baaraam bi kooku da koy jàppe de annaha naka moom de maqmaatun ab bolde la li seytaane di ñeel seytaane aw yat wu ñu dóor seytaane la waaw nee nag ñi nga xam ne dañoo xam dañ ko war a yëngal dañ ko war a yëngal ñoom dañuy wax ne dafa mel ne ab bolde waaw ku mel ibnul arabi neen loolu dafa mel aw yat woo xam dañ koy toroxale seytaane di ko ko ngànt waaw di ko ko ngànt borom téere bi andi na waxam nag moom nee na wa ahsibu man de maa ngi njort ta'wila daalika firim loolu ne an yadkura muy fàttaliku bi daalika ci loole min amri salaat ci mbiri julli gi maa loo xam ne yamna'uhu dana ko tere insha allah ndem soob na yàlla xanis sahwi walis muy juum fiihaa ci julli gi wa suxli ak soxla woo anha walis julli gi mi ngi noonu borom téere nee na man ne gis naa ne tàllal gi ngay tàllal baaraam bi wala di ko yëngal damay jàpp rek ab jumtukaay la da lay dimbali ngir nga fàttali ko ne ba léegi yaa ngi ci biir julli gi te li feeg yi xam nga ne yaa ngi ci biir julli gi kon doo mën a fàtte doo mën a jéem a def leneen waaw li feeg yaa ngi yëngal baaraam bi sa xel day dem ci ne man kat maa ngi ci julli su ko defee nga wattandi ko def leneen lu bokk ci julli gi mais man daal jar naa ne yëngal gi nga koy yëngal loolu lay jariñ waaw loolu lay jariñ waaye baaraamu ci loxob càmmooñam moom lay waaj a wax sax nee na wa yabsutu mu tàllal nag yadahul yusra loxob càmmooñ ba xalaa faririhi ci kaw luppam ba al aysari bu càmmooñ wala yuharrikuha du ko yëngal wala yushiru te du junj bihaa ci moom waaw loxob càmmooñ mën nga koy teg noonu rek mel ne ku ngëb sa óom bi ay saxaaba def na topp ak zikru tudd yàlla bi salawaati ci ginnaaw julli juróom yi yu sabbaaxa day sàbbaal yàlla salaasan wa salaasina fanweer ak yett wa yaxmadullaha muy sant yàlla muy wax alhamdulillah salaasan salaasiin wa yukabbirullah muy kabbaral yàlla salaasan wa salaasina fanweer ak ñett waaw wa yaxtimu mu mottali al mi'ata téeméer ba loolu day nekk 99 mu mottali téeméer ba bi laa ilaha illa allah wahdahu la sharika lah lahul mulku lahu ñeelu al mulku nguur ga wa lahu ñeelu alhamdu cant ga wa moom ala kulli shay'in ci mépp mbir qadirun aji man la ko aji attan la ko waaw loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko jàngale boo jullee saa yoo jullee ba sëlmal nga ne subhanallah nga di ko def nag ndànk waaw ni ko njóor yi defee nga ne ñaan subhanallah wala ñëw seen kurus rek di tartar ndéem loolu baaxul kuy tudd yàlla danga koy def tudd yàlla bu set wicc alhamdulillah ba mat waaye alhamdulillah rek muy taxañ di dem ba tey baaxul allahu akbar bu set wicc bu ci nekk fanweer ak ñett loolu boo ko defee day nekk juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent mu des benn nga ne laa ilaha illa allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir boo ci mënee yokk jàng ayatul kursi yi ndax yonent bi ne nag kuy def saa yu julli dëlmal jàng ayatul kursi yi dee moo dox diggante mag àjjana ne yàlla bokkuñu fa yóbbu mbaal yooyu boo julli ba sëlmal dee ko def woo yem na sopp bi isri salaati subhi ci ginnaaw jullit suba ak tamaadi continuer fi dikri ci tudd yàlla wal istigfaar ak jéggalu yàlla wa tasbihi ak sàbbaal wa duwaay ak ñaan ila tuluu'i shams ba ca fenkatulu jant ba waaw aw qurbi tuluu'iha wala lu jege ak fenkam nee na sopp nañu bu fekkee jullit suba boo julli suba ba noppi ne nga bañ a tëddaat waaw ngay tudd yàlla di jéggalu yàlla di kii ba keroog jant bi fenk wala boog ba keroog jant bi jegee fenk
ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku julli fajar ca mbooloo ma mu toog di tudd yàlla ba jant ba fenk bu jant ba fenkee mu dolli ca julli ñaari ràkka nee na dana am tuyaabay aj ak umra. benn riwaaya bi ne dana am tuyaabay aj bu mat sëkk. sa waxel dem sama sëriñ ba te Abdourahmaan koo fonkoon la waaw day toog di wér bu ci kanam gan si mu daal di xool montor bi di xool bu gisee na jant bi fenk na ba yëkkatiku mu jóg julli ñaari ràkka nit ñi doo ko siyaar. yàlla dolli koy ngërëm dolli koy leer tabarakallah lépp lu ñu jàng rek wax dëgg yàlla dañ koo niitoo ca leeram ga dañ koo naane ca dexam yaatu ga géeju xam-xam yàlla saabam dolli koo gërëm monsieur Abdourahmaan waaw tabarakallah wala sa bi waajibi waaye loolu nekkul war ndax loolu ñëpp mënuñu ko. maanaam waaji commerçant la dafa bëgg xëy maanaam waaji menuisier la man na daal sa liggéey mayu la loolu kon xëy na man naa amit xëy na dafa da ngaa bëgg a tëddaat nelaw ndax boo ko deful nàngam alhamdulilah waaye boo ko mënee daal tuyaabu ju rëy moo ci nekk. mag ñu baax ña dañ ko daan saxal waaw dañ ko daan saxal. wayar kaaxu dana rukon dana julli waaw baatub yar kon dana julli rakaatayil fajri yaari rakkay fajar qabla salaati subahi laataa julli suba njëkki julli suba baadal fajri ginnaaw bu fajar xaree yaqaraw dana nga fi kulli rakaata ci bépp rakka bi ummil quraan ci faatiya yu sirraha boo xam ne daf koy yelu wala xeet kay mi ngi noonu. suba mu daal di indiwaale nag nekkat julli suba bu jotee buñ noddee noddu salaat la ngay njëkk def mooy julli ñaari rakka mooy ñaari rakka yi fajar yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ku xamoon li ci nekk da nga xam ne moom adduna ak li ci biiram. ñaari rakka fajar ci ngirum Maalik Faatiha rek lañ cey jàng yooyu ci borom Xalil noonu rek la ko jàngee waaw ñu ngi noonu yonent bi da ko laa defal lool ndeysaan. teew nag des na ci jàng qul huwa ak qul yaa ayyuhal kaafiruun qul huwa ak qul yaa ayyuhal kaafiruun des na ko ci jàng mais noonu am na ñu ci jàng ñaari alam yi ci ñu loolu nañu wax ne imaamul Ghazali yu su jumut moo ko wax bu demee Masaalikul Jinaan sëñ bi indi na ko fa nekk ku ci jàng ñaari alam yi alam tara ak alam nasara suñu borom dal la musal ci say pexe noonu dal la aar ngi noonu waaye bu dee ci ngiru amaari daal ñaari rakkee fajar Faatiha kott lañ ci jàng te dañ koy yàlla. wallahu taala a'lam as-sawaab. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk jullit yi ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp tey nag ñu indil leen téere bi nga xam ne mooy risaalatum abi zayd alxayrawaani muy téere bu am solo boo xam ni képp koo xam ni bëgg nga xam dara ci sa diine wala ci say faratay cër war nga ko teewlu di ko topp saa su nekk di ko def nag muy sëriñ Alioune Ndiaye dëkk Touba sëriñ Alioune Ndiaye moo ko firi kon nag li ñu lay digal rek mooy nga daal di dem wecceeku ji risaala te fas yéene koo topp ci fii seen télé Xassida Plus TV fi ngeen koy amee jaa ngeen jëf.